asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi tey damay ñëw waxtaane yéen si benn mbir mu am solo si benn téere muy téere bii ngeen gis ñu koy liggéey nag si lu jëm si wàllu couple yi wàllu diggante yi ndaxte dañoo toll si jamono joo xam ne jafe-jafe yu bëree bëri nit ñaa ngi koy dund si côté boobu moo xam da ngay nekkal sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel bëgg a sëy ak moom toujours ay jafe-jafe rek doo xam fu jafe-jafe yi di jógee déggoo yi day faral di manqué juboo yi day faral di manqué bëggante bi dana faral di des yenn saa yi nag cat dina ko waral def dina ko waral bët dina ko waral lu nekk mën na ko waral waaye da ngay màndu rek bañ a taxal kenn yow nga jug dem ñaandu sa bopp. moo tax tey ma ñëw di waxtaan yéen si téere bii nga xam ne dañ koy liggéey si seen tur yi ñi nga xam ne ñoo bëggante nga bëgg nit ki jox la bopp lool nga bëgg nit ki taxawu la bëgg la. te itam du la mës a woon ginnaaw si àddina ndaxte nit ki bëgg la yomb na wala ngeen nekk yomb na waaye problème bi mooy ndax dana yàgg ndax kii da ngeen am mucc foofu la jafe-jafe bi nekk. lii nag mu nekk mbir moo xam ne incha allahu rabbi waaye nag si anam bu rafet rek te neex yàlla itam wala ñi nga xam ne tey yéenay ñëw di ñu wax seen problème na ngeen di ñu wax dëgg te suñ leen defalee mbir tam ba mbir mi sotti incha allah. bu leen ko caaxaanee bu leen ko jël nit ki bëgg la fonk la respecté la wan la kanam ba pare na nga jël loolu di ko foye wala di ko caaxaanee wala di ko si chantage wala na ko sud noonu loolu boo ko defee bàkkaar bu rëy a rëy boo xam ne la wallaahi alazim da nga ko rëccu. kon liñ ciy jublu mooy defar yàq tax ñu see jug ndaxte mën nañu fee toog naan duñ def nangam duñ def nangam ndax nit ñu bon ñi ñu bon ñi ñu ngi bon ñu baax ñi ñu ngi baax te bon amul benn njëriñ. kon lii bu ñu koy def dañ koy def pour dimbalante ak yéen ngeen mën a am jàmm seen sëy yi ngeen mën a am jàmm ak seen ay jabar seen ay jëkkër ak ñi ngeen di bëgganteel te bëgg sëy am si. kon nag képp ku ko ittuwoo rek te mu ñor la te nga jublu si lu baax bu ñu déggante dañ lu ko defal ndaxte nekkul loo xam ne dañ koy jël di ko tasaare ku ko jot def ko di lor moromu wala doomi jàmbur yi. kon ñu ngi yem fii ba subaak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.